Juni, Ramadhan, dan Bombe, Matis, Jindaguli, Yundunu Dao. Mais il faut que vous disiez que dans mon masque. Ah, les bonnes masques, nous sommes. Ah, mais donc, madame Dougui. Mon mari, je vous dis. Il y a quand même un ministre qui a dit. Ah, Gautel. Comment on a dit Gautel. Comment on a dit Gautel Gautel, c'est moi. Quand on a dit Gautel, il dépasse, moi, je ne vais pas le dire. Gautel. Ben ayam, Tan, nama kau ni apa tu? Tan, mana kau itu? Nama kau tu dia kos, kau kandang. Berantai, berantai, berantai. Wih, kau ini. Macam ni apa tu? Wih ini, ya dia. Dépasse, man sa baye ma woron gan nga do 64 milliards sa yaay ni di top mo ne xam xam ko wala xaba xaba way am bu be sax ba ci di mo nday ne ko nan ay ma pis wallahi mo waxe ma pis man mo portable mu jekkat te bu do portable ci do wax bu kenn kenn ma wax yow rek mako tek nan do dom la da xal bi boko bayu ci dem bu sey sama bi ci di ma xale bu ci ne la xam ci tata la yo lay wo kay aje amul ci te du bari xam nga ni nek yo oui kana ma ta bay ma xew ñu ta sama doom di ci ta ci wéru ko tané na jox ma kër gi ma mo té sa yi ha yi ngay sol ni ñu kapal sa yaram bi ha nga melni ko manké ta sama doom ci ngi def ci yow lolu ak lolu ah la jox ma sama ciir bi mom tamal wéru ko dafa lu nek yo xamna duma ko lek bu safé kan tor ak pobar bu bari duma ko lek te bu foroxé tamal duma ko lek lor la doon doy nga jakk sa yaram ñoo ci ñaan ma taxaw nga dem di wax sa koro ñaan ay ay lu xew lu xew lu siyam siyam ko te yow tamit xana lu ma ak yow bo xé sax gën ma koro naka dek ayam di na na di lol ndaw na dafa am wax luma xol lu won sama digënté ak sa yaay yow woor na la di nga dund ba dé do dégg al khayr wallahi dëgg sa tang ka gaaw na nga mel ni bar nga maam bax na gaaw ma bëgg la di mën ci tax ma jël duugal sa am bénn bi ah li ñu wax ci goray té da nga fassiyé né ñoo tagalé ma sama doom ci do ko am tay do ko am ëllu yow ku roxol xam ni fassiyé né wo tay do fo do passé nak tala yi ko do passé wo naka to kon yaay wax ni ha kon ay nit ak to kon li mo wax ni ñu ñu ci dégg ko dam jengal dama bëgg xamal ni ñu tuuti ko tayu tayu ma ne sama jëkkër lay tayu donc am na lo xamne duma leen ko permettre ngeen ci mako wax yo bëgg da may bayam ma may meram tam meram tam may bayam ko ni ay bayam ko lu wax ñoo la ko ci déré wala ay jaxal dama lay jëkki yo xam nga luma bëgg la xam xamul lu ñu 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 ay ko yaay nit ñu may wax ba fi sama wone ko sama ko wone yow ñi nga ma xel ci bir fam bi ñepp dama ko ko nga te nay bi de ma te lu ne dama ne yow da nga ara ya la ba ci ba ci du yeen lay te no la bëgg nga def ko sa bokku bi ay ma ngi bi lay te mo ma intérêt ya la ni re yo ma yo na bo ka ma ni ya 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 Ma fi ya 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 ya
Kan, kan, kan. Kalau nak kan mana? Tiada macam kata.